أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar di ñaan yàlla mi dara tawut mu defal leen jàmm defal ñu ko te nangul ñu suñuy jaamu yàlla yépp, waaye lépp luy njuumte wala mu nekk rëcc rek moom yàlla mi dara tawut mu jéggal ñu ko ci barke alquranul karim, ndax kat moom moo wax ne bu leen naagu mukk ci sama yërmande ndax man yàlla di lépp lay jéggale. laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru sunuba jamia. kon waxtu nekk rek ñuy rafet njort, waaye ñu góorgóorlu bu baax ci suñu wàllu diina ak li ñu war a liggéey ci wàllu àdduna, moytu lool lañu tudde mooy yàlla, ndax li ñu Sëriñ Tuubaa jàngaloon ne man baa nuuram bi du jaa fa sa yandamu, képp ku jël leer jënde ko lëndëm rek di nga réccu. kon yal nañu yàlla xiir ci lu baax, wax lu baax ak jëf lu baax ci barke alquranul karim. loolu lu ñu tàmbalee la, waaye tey dinañu ñëw ci tomb boo xam ne mën naa faj aajo ci àdduna ak àllaaxira, muy dellu ci alquranul karim. ndax yàlla daf ñoo xamal waxtu nekk ci biir alquranul karim na man yàlla day may faalun li ma yurid, lu ma neex rek lay def. waaye nag ci biir alquran googu daf ñu ci defal ay njariñ yoo xam ne mën nañ koy jariñoo di ko saafarawoo comme ni njëkk ña daan ko defee ba mu yegg ci ñun. waaye alquranul karim njariñ yi ci nekk, ñi am xam-xam ñenn ci ñoom dañu koy topp di ko dajale ba mu yegg ci fatiha, ñu koy dajale ba mu yegg ci bismillahi arrahmani irrahim, ñu koy dajale nee nañ ba mu nekk ci baagi nekk ci bismillahi arrahmani irrahim. kon fatiha googe baax na ñu indi ci ay leeral bu baax a baax, waaye bala ñuy dellu si ci fatiha bi dañuy njëkkee lenn loo xam ne mel na ni ki ko laaj xëy na du ñàkk ab sëriñ la, wala bokk mën naa am bokk mu yëngu ci wàllu ñaan. ndax dañu wax ne ci laaj bi moom daal bëggoon naa xam loo xam ne du ñàkk bu ko defee dina mën a am li mag ñi naan loxo bu xor ci wolof, maanaam mooy nit boo xam ne li ëpp li muy def ci wàllu ñaan yàlla dina ko ci suturaal. bu fekkee dafa jël sunguf jox la ko, bu defee jat ba nga xam ne moom lañ ci war a jat, yàlla suñ boroom mën na tax la mu la defal nangu. waaye it bu fekkente ne daf la jox alquranul karim, yàlla suñ boroom dogal loolee mu la jox doon ñaanal nangu ci barke alquran. loolu nag am na ci lu mag ñi daan bind, wala ñenn ci mag ñi xamoon asraar daan bind, daan ko def ci daa yi ñu daan binde, wala it ñu daan ko raxasoo. loolu mën nañu ci indi ñaari turu yàlla yoo xam ne siiw na ci lool, te boo demee ci ñenn mag ñi ne ci àll bi xam nañ ko lool. loolu moo tax ñi ëpp ci nit ñi bu ñu demee foofu dañuy bëgg a delluwaat parce que dañ cay gis seen bopp. loolu nag mën na tënku ci ñaari turu yàlla yi ñuy wax Samia ak Bachir. Samia Bachir ñaari turu yàlla yu am doole la ci turu yàlla yi nga xam ne nit mën na ko jëfandikoo ngir faj aajoom. léegi nag sëriñ bi yëngu ci wàllu ñaan wala keneen ku mën a doon bëgg su ñaanee dara yàlla su bindee dara loola maanaam am barke, mën na jël ñaari tur yooyu ñuy wax Samia ak Bachir mu bind ko ci limu turam moom sëriñ bi nga xam ne mooy faral di ñaan. maanaam su tuddee Muhammad
valeur numérique bi 92 la kon day bind yaa Samiu yaa Bachir 92 fois su tuddee Hawa exemple daf koy bind 15 fois day bind yaa Samiu yaa Bachir 15 fois su tuddee tamit aussi Adama noonu la koy def 15 fois léegi nag su noppee mu def ci xorom def ci lem def ci tamit li ñoo tuddee suukar wut doomu ngi gis moom la siré di wax xëy na ngay wax bu wutee doomu ngi gis mu dëbb ko ba mu mokk fekk suyu doomu ngi gis bi nag bu dee ci anam bi dafa yóbbu suukar yóbbu aussi meew bu demee mu sotti ko ci taatu garab gi dal di wax nag naam lay dal di jàng fatiha dàkk tamit bisub altina wala alxames yoor mu dal di wut doom boobu ma wax dëbb ko boole ko nag ak saafara si ak yi ma njëkk wax bu ko defee daa ji nga xam ne moom la faral di bindee daf ko ciy toqal maanaam saafara si bu ko defee ba pare daf ciy toqal ci daa ji muy faral di bindee ba noppi it suñ ne ko daal su nit ñëwee ne ko man de dama am coow lu ma bëgg nga fayal ma ko wala man de dama am jafe-jafe ak suma borom kër wala man de dama am jafe-jafe ci entreprise bi may liggéeyee wala man dama am nangam su fekkee moo xam dafa bëgg a dugg xalwa su fekkee dafay bind jox ko lu mu ci mën a doon bala koo def day jël saafara si dal di ci raxas ñaari loxoom doogay nag jël xalimaam ba muy binde bu ko defee yàlla mën na ci def barke bu baax a baax léegi nag loolu mooy su fekkee day jëfandikoo di joxe alxuraan su fekkee nag dafay joxe sunguf su defaree saafara ji ba pare sunguf yi mu am daf koy kaase saafara soosu su ko kaasee saafara si bàyyi ko ba mu wow mu dog ko nag di tàmbale di ko joxe loolu la mag ñi di wax loxo bu xor ku mu compal sunguf lu mu tuuti rek bu ko jëfandikoo day yëg ne lii mu jëfandikoo am na solo kon ki nga xam ne dafa doon wax lu jëm ci nu muy def ba lu mu ñaanal nit yàlla nangu ko ci barke alxuraan yoon woowu baax na ci boo defee nag mu des ci li ñu doon wax ci fatihatul kitab ndax fatiha moom am na sax ñuy wax ne doole ji mu amee yàlla daf ko wàññi ngir suñuy xol ñun doomi aadama mën ko dékku ndax fatiha rek mooy li nga xam ne sax ni ñu ko tuddee ci tur kenn xamul lu mu toll te boroom xam-xam yi dañuy wax ne dara bu fekkee tur ya dafa bari njariñ lu rëy lay tegtale kon fatiha lu rëy la te tur wi rek maanaam wi jiitu rek mooy lii ubbee wala lii ubbi loolu rek boo ci sukkandikoo dina tax nga xam ne mën nga jëriñu ci fatiha à 100% li ñu ci jël nag mooy chiffre 777 li tax mu am solo boo demee ci mën naa ko tudd xëy na tarixa Cheikh Ahmad Tidiane ñi ciy gëstu wàllu asraar dinañu miin yoon wi ñuy wax allah zeynabun jàll ci musallas boobu nga xam ne ñenn ñi dañ koy tudde musallas Cheikh Ahmad Tidiane yi musallas boobu naam boo koy dugal da ngay ful par 2 fii nga ful par 3 fii nga bàyyi ko noonu musallas boobu li muy déparé mooy 777 moom lay déparé moom musallas boobu moo tax 777 boobu chiffre bu am solo léegi nag nan nga ci mën a jariñoo ci fatiha ci bu dekkee sa kër dafay am jafe-jafe say njaboot déggoo wuñu dañuy am jafe-jafe wala sax yow daal kër gi nga nekk xëy na yaa xam loo fa nekk waaye mayuñu la fa jàmm nga bëgg nag am fa jàmm te doo sonn mën nga jaar ci yoon wii may bëgg a wax ci fatihatul kitab loolu ni ngay def mooy da ngay bàyyi ba alxames li ñu tuddee guddi àjjuma alxames maanaam ba nga xam ne dañ naan bës set di àjjuma nga jàpp ba sell dal di sol yére bu weex tàll wut ceeb kilo wut digub kilo teg ko ci sa kanam dal di naafila ñaari rakka bi njëkk yaa ngi ciy jàng fatiha benn yoon
dal di ciy jàng ida jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta an-nas yadxulun fi diinillahi afwaja foofu nga koy yemale fi diinillahi afwaja juróom-ñaari yoon nga def ko noonu ba naafile gi jeex soo noppee bu sëlmale nga dal di jàng astaghfirullah téeméeri yoon sallallahu ala muhammadin téeméeri yoon dal di wir nag alhamdulillahi rabbil alamin ya wahabu alhamdulillahi rabbil alamin ya wahabu alhamdulillahi rabbil alamin ya wahabu ba mu mot 777 maanaam boo ne alhamdulillahi rabbil alamin ya wahabu alhamdulillahi rabbil alamin ya wahabu ba mu mot 777 waaye nag ñu fàttali na booy ñoddi njariñ da ngay def chiffre bi njëkk bi gën a ndaw kon da ngay def 777 doo ngay def da ngay def 7 doo ngay def 70 doo ngay def 700 noonu ngay def ba mu mot ca àjjuma ja nga teg ci ñaareelu aaya ba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim moo ca topp moom it boo naafila waatee comme naafila gi ni ma ko waxe woon nga wirdu waat astaghfirullah téeméer yoon sallallahu ala muhammadin téeméer yoon daal di nag wirdu arrahmani rahim ya wahabu 777 noonu nga koy toppee ba fatiha ba jeex loolu day nee nañ boo ko defee lépp loo ci fas yàlla suñu boroom dina la ko saafaraal ci barke alquranul karim lépp loo ci fas yàlla dana la ko saafaraal ci barke alquranul karim moo xam njaboot gu dëngoo la moo xam jafe-jafe yu nekk ci yow wala yeneen xeet nee nañ boo ko defee noonu yàlla mën na la dimbali su fekkee it mën nga fatiha aaya bu nekk nga bind ko 777 fois ba tey it baax na nga def ko ci lu sa njaboot di lekk wala lu ñuy naan wala loo xam ne daal mën na egg ci seen biir moo xam da nga koy toqal ci ndox mi wala ci boisson wala ci lekk gi loolu it dina tax ñu gën a déggoo sa njaboot dina tax tamit seeni buntu wërsëg gën a ubbeeku ci barkeb alquranul karim kon lenn ci fatiha ngi noonu ndax ñi xam asraar moom nee nañ fatiha géej la mën nga ci xëy di wax ba ngoonte du jeex kon nag mën nañ ci yem foofu nga jariñu ci te ñaan ci fasaale ci bu baax yàlla def jàmm ci réew mi yépp xiirtal ñëpp ci jaamu yàlla ci barke alxuraan kon ñu yemandi foofu ba beneen yoon bu ko defee yal na yàlla def jàmm salaam bu baax a baax a baax a baax ci barke alxuraanul karim jërëjëf la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ci Sëñ Tuubaa